mbolo ma ngi nonu gis ngeen len dañuy jallat toujours ci arrivé la précestante di andu gu deg wolof mom aussi ci sénégal kenn duko faté ma ngi fatali ko su soirée endo ma sa ñew da ngay gis artiste ni ñuy contané pam est ce que tante dina ñew pam ta est ce que tante dina ñew parce que culture bi yag na fi waye ñun biñu ñewé radio dunia ñew rdv ñew ci jamono yoyu en 2003 parce que ñang ko commencé 98 ni organiser man ak équipe bima andalon ci jamono yoyu mais bu 2003 bi duñ ko massa faté ñu ngi fatiliko arrivé tante ña Ousmane mon wonma duginu tante rek ñu continue Ousmane duginu tante wala tante ngi nonu gis ngeen ko ak délégation ngi and ak ñaari domam ak ay xaritam kon nak tante tu as toujours ta place ci milieu indo te dañ leen lan né duñ la mësa faté tante ña di la nuyu yak sa borom kër gannaaw biñu joggé ci tante ña aussi gis ngeen ko arrivé association les amis de l'Inde sen njit di adja kumba ciop mën na né ren association bobu ci dekkal gën ko dekkalat parce que moy association bi ndeuk sosu ci Sénégal ci man lima xam moy les amis de l'Inde yagna depuis 69 mais ci nañ ko déclater Adja Kumba Diop ñew